fàtte cliquer si abonné ak si cloche bu ndaw bi pour vidéo bu ñu mën ci doon nga mën ko njëkk. wallaay dëggu nag dafa nekk loo xam ne mooy sirru mbir yëpp. sirru kuy maye soxna sax te dëgguwoo ci. boo moytuwul du jàpp kuy julli te dëgguwoo ci kuy dugg ci diine te dëgguwoo ci dëggu mooy sirru mépp mbir. dëgg la kon ñu ngi ci ñaanal ñëpp ñu am ci yiw. su ko defee tamit guddi naafila yooyu ñuy naafila baax na dem ci jàkka ja naafila ji. coow noonu waaye nag naafila bi nga xam ne da nga ciy wut sa borom ak yëkkati ko ci yàlla ak sa xol daj yàlla. nga wét di ko def moo gën nga def ko ci digg guddi moo gën. digg guddi waaw. mooy heure xëdd. te bañ koo bàyyi tamit ci koor. képp koo xam ne da ngaa bëgg am ak yéeg ci yàlla ak sa xol sa ruux ñemeñ nga xam ne da ngay am yaqin ci sa bopp. nga xam ne bu ñu la woon dee day ñëw tey da lay wóor na yow mën na doo lakk. loolu nawaafila daf koy def jaam. mooy du julli guddi. waaw. léegi nag loolu bu mu gën a guddi 3 heures du matin ba 4 heures du matin ba 2 heures du matin yooyu yëpp nga wéet yow dong lal sa sijaada julli bu teewlu weekend wala ci sa digganteeg yàlla non waxtu bu mën a doon rek nga xam ne da ngay julli rek boo noppee dem tëdd daf lay may ak yëkkati ko ci sa digganteeg sa borom léegi nag tey jii li may joxe nii mbir la moo xam ne képp koo xam ne yàlla dafa dogal ak ñàkk nga bëgg mu jaar nee nga jaar nee ak ñàkk waaw nga dund ci àdduna ba faatu te doo gumba doo lafañ doo pat say bëñ du wat doo am benn manquement ci sa dund tey di nga gudd aw fan te it bu dee góor dina faatuwaale ngóora waaw insha allahu taala tey lu yàlla dogal nga génn ci sa yaram maanaam muy doom muy njaboot day barkeel waaw booba la loolu yi laa bëgg a joxe tey muy yaa xayyu yaa qayyum yaa qayyum nag boo ko firiloo rek ne maanaam lii ma la wax yaa xayyu yaa qayyum waaw moom mooy delloo si yooyu yëpp mooy dindi lépp ak ñàkk xeetu faible la waaw ñaata yoon ñàkk faible la waaw alxayum kon day dàq ñàkk waaw cër yuy dagg waaw bokkul ci xayyu mooy ngiy dund ba noppi sa loxo dundatut ak yow ngay dund ba noppi say bët dundatut ak yow kon alxayu alxayum nañ ko firilu rek ci ñi dégg arab di nga xam ne lii ma la wax lu ko gën a yéeme mi ngi ci alxayum zikar nag bu dee da ngaa ñàkk jot lool na nga tàmbalee ci 174 alxayu yaa xayu yaa qayum 174 saa yoo jullee nga def ko nga def ko su dee koo xam ne mënu ko noonu su xëyee na ko def bu guddee na ko def 174 lu néew la ci ku ñàkk jot bu dee koo xam ne sa jot xaw naa waaw xayu alxayum yaa xayu yaa xayum waaw 174 mooy juróom-ñaar fukk ak ñeent pour suñ mbokki gambie yi juróom-ñaar fukki yoon ak ñeent bu la neexee julli gu nekk nga def ko 174 su la neexee saa boo xëyee nga def ko wala booy tëdd nga def ko guddi gu nekk turu yàlla nag bari gi du ci dara néew gi du ci dara parce que lépp na nekk rek chiffre bu taxaw te nekk lu sax rek daal lay jariñ su la neexee nag accélérer mbir moom mën naa nekk ci chiffre bu bari bu la neexee nga jël 644 kooku mooy juróom-ñaari Muhammad mooy 644 mooy juróom benn téeméer ak ñeent fukk ak ñeent bu la neexee nga jël ko ci xayul xayum bu la neexee nga jël ko ci allahu akbar rabbul xarsil azim mooy 2743 kooku nag moo ci ëpp moo ëpp bayre parce que dafa tolloog wa alxaytu alayka mahabbatan minni wala xadd hammat bii wa hamma biha wa in jundana lahum la xaaliboon boo ko xadadee dafa tolloog 2743 yi tolloowaat ak allahu xayul qayum fataahu rasaxu kaa fi xam ni yu sariwam mujjibu dafay tolloowaat ak lii kon donc boo ko liggéeyee 2743 daf lay may bayre dees na ko liggéey lim boo xam ne boo bëggee nekk wàlliyu bu kawe da nga koy liggéey ci 4600 bu la neexee nga liggéey ko ci 1111 laa taxaf su fekkee da nga maanaam mooy da ngaa nekk ci xat-xat nga bëgg rek lii dañ immédiatement liggéey ko mais loolu doo koy kii ba jeex am lu ñëw amul lenn luy ñëw déedéet parce que loolu talsam moo koy def ba ci yàgg am lu ne déedéet xoolal turu yàlla bu dee baatub arab buñ mën a firi bam leer neex wir dal amul lu muy wàññi talsam nag dafa garaaw kooku du mosuma toog ci télé ma joxe benn talsam mooy loo xam ne mënoo koo firi comme tey nga ne kam sax sa sun taxaya sun tam takk tajey sun nasal xubay sun muhammad day dii sun xam nga loolu xamoo ko du arab
wala nga ne bi say xarun say sun xasi sun yasi sun say sun yes loolu yooyu ay loolu mooy talsam mën naa indi dara loolu moom kenn ko laal ta yaa ngi koy laal nii waaw non man xam naa ko mën naa ko laalee mu ñëw na non mais du lu may musuma ko du ma joxe ci talsam ci télé waxal talsam rek voilà waaw mais bul xëcc seex bi léegi nag noonu la demee su ko defee ñi ma ko joxee lim ñu wuute yii waaw kenn ku nekk ak la nga ca bëgg am na ñoo xam ne 174 bu ñu ko wér di jàpp nañ ne wér duñu seen temps ëpp na ko seen jot ëpp na ko am na ñoo xam ne boo leen waxoon 1111 ñoom pare nañ ci parce que seen jot mayu leen ko loolu moo tax ma def ko ay lim yu wuute kon donc kenn ku nekk na xool lim bi ci tolloog sa mbir nga jël fàtte cliquer si abonné ak si cloche bu